asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. bala ñoo tàmbali suñu waxtaan ak yéen ñu teg baaraam ci càccum jur gi nga xam ne gi moo lëmbe réew mi te président de la république àddu ci. yaakaar naa ne ñi xam ñëpp xam nañ ni viol bi nga xam ni moom la ñu wax ne dañu ko criminaliser li muy jur mooy suñu nee danga violé nga ne naan cas yóbbu la ca kaso ba téye la fa léeg-léeg at, ñaari at, ñetti at soog laa àtte, léeg-léeg ñu àtte la tëj la fukki at, muy fukki at ak juróom. loolu àddina bu tukki la ci loo xam ne lii wax naa ko répété ko, xam naa ci man ay cas yoo xam ni laalewul jegewul, rawatina nag ci réew mi nga xam ni léegi yow ku la bëgg a sànq sax day jékki-jékki rek dal ne wuub. waaw loolu nga xam ne moom la ñu def nag ca viol ba, même règlement bi moom la ñu tëral, wala boog même loi bi moom la ñu tëral ci sàccum jur, dañ ko criminaliser. te bés bu ne tribunal Louga bii mënoo faa dem àllarba jouru audience te amu fa benn kaawu sàcc jur. xaw ma yeneen tribunaux nag, dafa sàcc juru jàmbur, dafa sàcc juru nga xam ni kon daan yi nga xam ni moom la ñu war a daan ñi nga xam ni ñooy dugg ci kër jàmbur yi lëmbe réew ñi ba ko yor mennum xar fi mu ne dootoo nelaw, ñooñu liñ leen war a daan daanuñu leen ko. c'est aussi simple que ça. su fekkoon ne daan yi ngi jaar yoon, la gën a tuuti mooy buñ la fekkee ci jurug jàmbur wala nga sàcc ko yóbbu ba ñu topp ko ba jàpp la, lañ la war a def mooy tëj la fukki at nga may nit ñi jàmm. kooku képp nag moo yelloo loolu. ndax la ca gën a garaaw mooy boo dof loo yow borom jur gi ba génn, mën nañ laa dóor jaasi wala ñu fital la. ay sàcckatu jur dugg nañ ci kër jàmbur di fital fii ci Louga gi nga xam ne borom kër ga ñemewul a génn. waaw léegi nag kon nguur gi ñu ngi leen koy soññ, segam nag président de la république daje woon naag sàmm yi, xëy na ak baykat yi wër nañoo wax ci loolu nag wax ju leer benn yoon. ndax nag bu dul loolu it li muy jur yéen a ngi koy gis léeg-léeg ay nit jàppal seen bopp sàcc dóor ko ba dootul mën dara, léeg-léeg sax bakkanam yam ca. kon loolu ñàkk fajal gi ñu leen di ñàkk fajal mooy indi loolu. ko defee daal ñu ngi ciy soññe di yemale kàddu foofu ba beneen ci loolu incha allah. di am nag njàqare akuk tiit waaye naqaru xol ci tolluwaayu réewum Sénégal. mi ngi jëm nag ci ndaw ñi nga xam ni daanaka ñiy soog a juddu fa mel ne dañoo dugg ci gaal goo xam ni gi amul capitaine wala amul commandant. gaal ga teddi na, dugg na ci géej gi, ak lu mën a xew ñoom seen bakkan a ngi ci xatar, mi ngi ci danger. ndax li nga xam ne moo gën ciw askan ci diiru fanweer wala ñeent fukki at yi paase dafa toxoo Sénégal, mooy ab yar. am na ay benn ndax fu ndox daan taa ku fa dem fekk fa tepp-tepp. ba tey am na ay borom kër yu baax di góorgóorlu seen kéemtalaay kàttan ci seen yarug doom. waaye soo xoolee liy xew ci mbedd mi, di xew ci école yi, di xew ci daje mbooloo yi,
da ngay xam ni fii moom éducation tuxu na fi bu yàgg. danga naan est-ce que ñii may jàkkaar lool ñuy def yii ñuy def est-ce que tuxuñu dara, est-ce que naanuñu dara, est-ce que bi ñuy jóge seen kër xel lañ fa jóge waale. waxuma yar de, xel nit rek laa wax. vidéo yaa ngi ci mbedd mi yéegi leen di seen ci daje mbooloo yi, événement yi, ci oto yi, boo dajeeg ñoom ci kaar, boo dajeeg ñoom ci marché bi, biir dëkk bii ñuy wax Louga, jakartaa yi, xale yi bés bu ñu xëyee suba ba ngoon saaga mag ñi la ñuy yendoo. koo ci doublé foo ko war ta doublé mu wax la lu mu la war ta wax, te moom moo lay doublé droite de ba pare wëlbatiku di attaqué la. am na koo xam ni bërki démb da doon traversé, benn oto may ko taxaw, beneen jakarta génn ci droite oto bi fekk ko fu muy génne mu yenu ko ci droite oto bi la génnee. fiñ toll mujjul fenn. éducation bu raté cim réew su amee ku yeewoo ca réew ma wër ngaa tiit, ndax ñoom kat lañu ni bu ñu fi jógee ñun ak ñi sës ci ñun rëkk bu ñu fi jógee ñooñee ñooy màgg yor réew mi. ngal la ñun ñi nga xam ni ñoom ñoo génn ci génération bu mujj bii rek nekk ay mukallaf léegi entre 30 ba 40 ans, ñooñu sax yar bu bon bi fi topp na leen. kon ñooy ñëw ginnaaw bi moom waxaalewuma leen. ñi nekk ci réseaux sociaux yi di ko lëmbee 25 ans 30 ans 35 ans 40 ans, am na ci sax ay mukallaf, ay mag ñu àgg 50 ans di saaga nit ñi parce que da nga leen wax lu leen neexul te amul kuñ ko dencal. waaye réew mu ñuy saaga yàlla, saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, foofu nu ñu mën a def rek dañuy alku. faaw ñu alkandeeg maanaam dañuy àgg ba ci saaga moo banaal ci ñoom. amul kuñ ko dencal kuy saaga sa baay boo xëyee saaga sa ndey ba pare amoo problème ak keneen. yëre réew mi mere leen yërëm leen moo ko gën, parce que da ngay xam ne ñii jaruñu mere, parce que li ñuy def yow amul jeexital ci yow te ñoom du baax ci ñoom, moo tax nga leen di yërëm. li wolof di wax yet di yërëm a ko gën. ils ont franchi le Rubicon depuis longtemps. ñoom foofu fa yemukaay waroon a àgg romb nañ koy dem. su fekkoon ne dañu bëgg a defar réew mi, képp ku ko bëgg a defar te muy dëgg ci yow. dégg naa fi ñu créé benn école boo xam ne école référence pour am ki militaire ci biir, ñu yar ci ay xale nangam. ànduma ca woon, waaye ànd naa ci mu yaatu. loolu laa wax ci sama vidéo, soreegul matagul 2 weer. parce que warut am ay privilégiés dans un pays normal. déedéet. ci yoo xam ne état bee koy defal boppam, déedéet. un particulier nag mën na créer école am, ku bëgg sa doom fay yóbbu fa, waaye état moom ñépp la jur. nañuy def ci réew asiatique yi, ñoom laay joxe misaal. bàyyiwuñu kenn ginnaaw, bàyyiwuñu kenn ginnaaw. doom yépp fa yem, doom yépp. Corée gii boo demee, Chine gii boo demee, parce que ñoom dañoo bëggul kenn ku des ginnaaw. bëgguñu kenn ku des ginnaaw, kenn koo xam ne dañu ne dañ ko favoriser woon diw moo tax diw am lee moom kenn favoriser wu ko. ñoom noonu la ñuy fonctionner. école militaire yeeg yooyu yëpp dañoo waroon ndaw ñi kenn ku ci nekk war faa jaar. waaye jeunes yii tey yii nga xam ne ñoo toll ci fukki at ak ñett, fukki at ak juróom, ñu tàmbalee def service militaire obligatoire. waaye war na gën a drastique, war na gën a jafe ci ñoom. parce que service militaire yi mujj na yomb nag lool nooy, parce que fañ daan jaarale xale yi ci dërëj leen, yar leen, dañ ci waroon a boole it nag proposition yaru diine. ñay chrétien ñu leen koy jàngal ci biir camp militaire yi. ñay musulman ñu jàngal leen ko ci biir camp militaire yi. loolu dana tax ñu bokk ci yar bi nga xam ne moom la ñuy yar seen ruux ak seeni jikko. bokkul nag ak
militaire gis ñooñu bu ñu génnee daañu normal parce que mën nga ko defal benn bi rek nag service militaire bi dana am ay valeur ak i jikkoog yeneen waaye boo ci boolewul yar ko ci jikko yi valeur ak ngor ak diine mën naa génn it bañ a mel dëgg ni méngoo ak nekk cim réew baaxee kon loolu nguur gi yaakaar naa ne ni ngi ciy xalaat ñu ngi ciy xalaat parce que service militaire obligatoire moom ndaw ñii ma gis ku leen ci jaaralewul du baax asiatique yi nag ñooy royukaay bi moom ci àddina foo mën a dem ñëpp kuy roy rek ci moom ngay roy am ci nag ñoo xam ne moom wax dëgg yàlla kenn du leen yóbbu ci service militaire ndax dafa am lu damm ci ñoom dafa am lu yàqu loo xam ne lii du neex a defarati ndax gis nga nit bu taylee xelam di tox lu bon di naan lu bon la ngay jëkk a xante woo mooy génnee ko ca loola intégré ko ci biir société beneen affaire la te su ngeen xoolee réseaux sociaux yii téeméer boo ci gis muy wax lu dul noonu 90 ya ñu ci bare dañuy melokaan wu nit xamul parce que yaakaar naa ne nit ku normal ànd ak xelam am tuuti ci diine ab yar même bu dul yarub diine sax am na loo xam ne lii waroo koo génnee ci sa gémmiñ am na comportement boo xam ne waroo ko am il faut savoir raison garder kon loolu ngay d'accord ne am na ci ñoo xam ni dañoo lëndëmal seeni xel te dafa bari lool nag lool man lim bi sax daf maa dépassé complètement am ci nag ñoo xam ni ñoom dañ leen a màggloo ci lu yomb rek la ñuy wër ay jeunes ay ndaw lu yomb rek xalaatuñu seen avenir suba ñu créer ko ci loo xam ne lu dëgër déedéet boo leen woowoon fii léegi jox leen 1000 francs jox leen t-shirt deme leen ngeen xeexal ma diw ñu dem xeexi 1000 francs mooy bëgg lu yomb naa assuré journée bi rek li xew suba sama yoon nekku ci te loolu ci xeetu échec la boo xam ni ñi fi romb ñëpp foofu lañu yóbbu réew mi kon ñii fi nekk tey jii ñoom seen chantier rëy na lool waaye bu ñu àndeek la ma leen waxoon rek bonne volonté ak beaucoup de courage dana tax li ngeen bëgg xëy na ngeen am ko waaye yombul de réew mii ku yaakaar ne koom-koom bee yàqu wala nga yaakaar ne jikko yee yàqu wala nga yaakaar ne diine jee yàqu nga jàpp ca loola dong mooy kon sëb gis-gis soriwul fii yaramu màgget la fépp pay metti li may daalee ne nag mooy léeg-léeg ay nit li may wax naan buñ la bëggee jaxase dañ lay tudde tur woo tuddul nga taxaw fa di weddi naan tudduma nii vidéo yi ñuy def bari na ci ñu ñuy askanale ne Pastef nga bokk yaakaar naa ni membre Pastef suñ ko doon askanale kenn duma ci dindi li may wax nag vidéo la te ki ma koy waxal mi ngi ci internet bés bu ne Pape Moussa Sy la tudd moo ma jëkk indil sama kër carte Pastef loolu waxoon naa ko ci ay vidéo ca la ma joxaale livre bu mu dédicacé ci ay livre am yu mu bind dana déggit sama wax ji may wax booba Pastef nekkagul Pastef gii ngeen di wax adhéré wu ma ci woon itam comme politicien pur et dur citoyen la gis naa ne la ñuy def fa ñu jëm dal na samam xel bokk naa ca ndax adhésion kenn du ko forcer nit maa ci adhéré sama bopp sama teeyu bakkan kon su dee loolu la musuma ko defal benn parti politique ankay ba ñuy nekk Ndar di jàng dëkk Balakoos ma dëkk ak ñu nekkoon ci AJ/PADS andi jëf ca Balakoos li may wax quartier booba ñu fa dëkk xam nañu li may wax ci wetu ginnaaw église bi ay professeurs yu doon jàngalee ñoom laa dëkkandooloon
ñu nekk AJ/PADS foofu laa mës a jënde carte boobu xaw ma la ma jënd sax lu mu li may wax moo jiitu 1982 la woon wala 83 81 wala 82 wala 83 boobu laa fa nekk. kon musuma bokk ci benn parti ba Pastef gii laa mës a jëndub kartam la tax ma jënd ko ñëpp xam nañ ko mooy réew mi moo toll foo xam ni fii tolloon fa te ba tey ma nga ca ci ay jafe-jafe yoo xam ni moom la ñu donn ba fii ñu toog di wax ma nekk ci biir ngir taxaw ci la ma ca war a taxawee loolee ma ca nekkee woon ba yàlla dimbali ñu ba ñoom ñii tey jii ñu jële fi loolu ñu metti woon loolu ma booleeg ñoom ñii loolu moo ma booleeg ñoom ñii saa yu ñu waxoon tey jii wala ñu def lu méngoog loola ma fi gisoon ngeen gis ma taxawaay ba ma taxawoon rek kon yaakaar ji ma amoon ci ñoom mi ngi fi ba tey yal na ko yàlla feddali loolu it nañ ko xamal seen bopp maanaam du luñ may dicté man kaay wax ci ñii wala nangam ba tey jàpp naa ne rek période de grâce bi man sama bos moom desat ni na as lëf ñu ngi leen ci soññ di leen ñaanal suñu borom defal leen ndam ndax ndamul Sénégal lay doon ndax nun kat suñu wàll jeex na tuutee ñu dese ay ndaw ñoo fii ñëw suñuy doom ak suñuy sët kon ñun su jagee ñooñu lañ ci gën a séentu seenu njëriñ ndax ñun fii ki ay at bu ñu demul it dootuñu soxlaati ci luy doxal réew dara xanaa kay gis suñu njaboot ñuy gimmi ci jàmm di nekk ci li am réew war a doxe ci koom-koom bu ko defee ñun ñu dem jaamu ji yàlla tranquille bu dee jotee sooy dem da nga yóbbuwaale xel mu dal ndax da ngay xam ni bàyyi nga fi réew moo xam ne mi ay nit mën nañ faa dëkk asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.